أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. mbokk yi lii waxtaan la boo xamante ni incha allah buy aju ci mooy xool naka la salafu saalix seen bëgg xam-xam seen bëgg xam diine seen bëgg xam li yàlla jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maarifatu madaxisu salaf ala taxsilil ilm lu mu leen jarale woon moom mooy macha allah wut xam-xam ak liñ ci daan daj mu jaral leen ko ndax lan moom mooy que ni ndax xam importance su xam-xam ndax bokkoon na même ci waa salaf ñu demoon bay yenn ci borom xam-xam yi wax naan ñoom dégg ñuy wax ci waa salafu saalih ñoom lu mu leen di def lu mu leen di yokk ci macha allah ci seen diine loolu yàlla rek a xam fu mu toll allahu akbar moo tax yàlla ci borom bi subhanahu wa taala di ñu wax ci alquran ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab suratu yusuf nee na ndeysaan waxtaane macha allah salafu saalih ak niti yàlla yi macha allah ak yonent yi loolu yàlla ne leçon bu rëy la macha allah ci ñi nga xamante ni moom mooy ñi am xel yàlla di wax ba léegi ci suratu hud mu ne wa kullan muy wax ak yonent sam ne ko yow muhammad wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabitu bihi fuadak waa dinañ la nettalil histoire yonent yi ndax lan dëgëral la ndax lan bu ñuy nettali histoire rek daa am lu muy def ci ñun ndeysaan gis nga xam-xam borom xam lu mu leen jaralee woon ndax lan mooy mën a jaamu yàlla yàlla nee na innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi ragal yàlla dëgg-dëgg mooy ñi xam borom subhanahu wa taala ñi am xam-xamu alquran ak xam-xamu sunna ndeysaan moo tax xoolal ndeysaan cheikh bi abdallah ibnu hamud az-zubaydi yàlla na ko yàlla yërëm moom da daan jàngee ci cheikh bi ñuy tuddee mooy cheikham la woon mooy abi ali alqaali rahmahumullah jamian ndeysaan da daan jàng ci moom mais su daan dem wuti ci xam-xam ndeysaan mais des fois da daan bëri ay élèves te moom faw nag mu teel a xëy pour mën a am xam-xam subhanallah mais borom xam-xam bi abu ali alqaali dafa amoon ci këram mooy fu mu benn côté boo xamante ni bàyyi may fa la leen daan denc bàyyi may fa lañ daan nekk lu mel ni ki mooy xar yeeg ay bëy yi léegi lan la waa ji def subhanallah déglu leen bu baax c'est vraiment impressionnant cheikh bi abdallah ibnu hamud az-zubaydi moom da daan dem ndeysaan tëdd foofu noonu bàyyi may xar yi di tëdd fa la daan tëdd moo xari noonu subhanallah dafa daan tëdd ndax mën a teewe mooy su borom xam-xam bi génnee ndax mu bañ a tardé subhanallah mu jaral leen ko dem bay tëdd fu bàyyi may di tëdd ndax lan mooy ndax wut xam-xam ndax rek bañ a dajeeg yàlla fekk dañoo réer allahu akbar ba ustaasam sa ndeysaan borom xam-xam bi cheikham bi doon na génn di dem di préparer jàpp ji avant fajar mais mu gis luy yëngatu foofu noonu ndeysaan ndekete waaw moom moo doon xool fan la ustaas bi toll est-ce que dafa génn wala day préparer pour cours bi ndeysaan ba ustaas ne waa kii kan la ci lay door a wax noonu mu ne man la mu ne ko waa looy def fii mu ne ko dama ñëw ndeysaan subhanallah dama yegg si fii ndax lan mooy bañ a tardé mooy cours yi ngay jàngale subhanallah ngir lan waa mooy ngir mën a wut si xam-xam allahu akbar mbokk yi xoolal loolu mu jaral leen ba ñuy dem di ndeysaan fu bàyyi may di tëdd mu jaral leen ñu wàccee seen bopp dem tëddi foofu wut fa fenn fu ñuy làqatu noonu ndax bañ a tardé ndax bañ a raté li nga xamante ne moom mooy xam-xam allahu akbar xoolal lu mu leen jaralee woon ñun tey fan la ñu xam-xam lan la ñu xam-xam jaral mbokk yi lan la ñu xam-xam jaral wallahi fa ta'ammal ra'aaka allah hadihi alhimma alaaliya wa hada alxirsu alshadid على طلب العلم وتحصيله الذي أدى بهذا التلميذ إلى النوم مع البهائم والدواب لأجل المسابقة إلى لقاء شيخه الله أكبر وتلقي العلم عنه فأين نحن عنه فلن تولو كونك نخلات بوخي خول الفوتي تولو إن شاء الله تعالى خول الفوتي تولو كي موموي وحدقي يالا موموي كي بغا خم دينم ki bañ a dajeeg yàlla fekk ni dafa réer yàlla may ñu dégg suñu diine macha allah topp suñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla may ñu xam-xam alquran ak sunna ak dégg nu sahaaba yi radiallahu taala anhum ajmain kon mu ngoog mbokk yi kii moom mooy cheikh abdallah ibnu hamud az-zubaydi rahimahullah ak cheikham bi tudd abi ali alqaali rahmatullah alayhim ajmain